tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. ni ngeen xam ne bépp boroom xam-xam boo xam ne yaa ngi dugg ci kër buur ak a génn sooy dugg daal moom ka nga doonoon ngay doon waaye sooy génn dootoo doon ka nga doonoon lu bari des na ko. ku ñuy wax Sufyaan as-Suuri yi moom ci sàll yi la bokk sàlli diine yi la bokk moom mu ne ku ngeen gis bu ngeen gisee borom xam-xam buy dem ci kër buur day ba ngeen xam ne ab sàcc la day ba nga xam ne ab sàcc la te sàcc moo yées ci métier yi ndax li tax mu yées ci mooy li suñuy borom gën a bëgg moom la sàcc gën a bañ sàcc li mu gën a bañ ci àdduna may ko ko yëg li koy dal lépp ni nga ko yëgee la koy dal te suñu borom li mu gën a bëgg ci jaamam yi mooy ñu yëg xam ne mooy waaj. tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko.